yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay càngat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di daan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. Ndeysaan moo ngi noonu la grand champion Reug Reug ndeysaan Reug Reug yi noonu xali dugal duggee ma jox sambar bër ziar nañ la jaajëf gaan bëgg na la am nga jaam ñoo maa ngi cool waaw ndeysaan maa ngi cool tey sa poulain di bëre waaw traducteur waaw kii sama rakk la waaw rakk ju nga xam ne rakk ju baax la ku déggal ay magam waaw ñun lii lañ ko mën a fay moom bis ñu ñëw teeru ñu ñëw tatagal ka teeru si ñëw jàppale ka may ko doole yaa suñu borom may ka ndam yan stratégie la mën a teg pour génn ci làmb moom mooy xale kii kenn du ko conseil bëre mooy xale mooy def li war dem yoonam waaw te làmb yi léegi xale yi nañ yaakaar benn mag waxatuñ ka mais ginnaaw bu Modou Lo bëre ki nga xamante ni mais loolu après la kooku taxuma ñëw fii sama rek am tax a ñëw muy Kara 2 waaw ni koy ñaan yaa suñu borom may ka ndam jaajëf dëgg naa jaajëf muy professeur de Lamsat waaw ñun ñoo bokk même secteur dañ koy ñaanal yaa suñu borom may ka ndam mu doon champion boo xam ne kenn du ko lamb kenn du ko wax si lamb kon nag dañ koy ñaanal yaa suñu borom may ka ndam muy bëre mbër mu dangereux Nandi Fall bu njëkk la dangereux mais champion la Nandi Fall bëri na mbapat you know comme grand bi fu mu jaar rek jaar na wa mais dañuy ñaan yàlla suñu borom rek may ñu ndam waaw mën nañ xaar combat bu gaaw si diggante moom Nandi waaw non man ta gaaw noonu waaw non lu waral lool non ñaari mbëri ñoo tol noonu kenn ku ne da ngay gis kenn ku ne boo gisee bunt rek da nga koy exploité noonu la demee quoi qualité bëre ñoom ñaar seen qualité bëri ñoom ñaar ñoom mën nañoo bëri mais le professeur kenn du moom waaw bu ñu xeexee ñoom ñaar ah bu ñu xeexee ñoom ñaar doo mën a xeex am si waaw doo ma ko waaw jaajëf bu ngi leen jaajëf laaj ne ko ci diggante ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo waaye nangu see sori nangu cee wax xam naa contrat moo ko tënk moom Reug Reug ndeysaan Siteu bu Ngor a ngi nii le grand champion Siteu ziar naa la waaw la bi jaamu kay am nga taw fi waaw lu bare sax Siteu lan laa lay njëkk a laaj sa diggante ak Reug Reug waaw dara la sama mbokk la ñoo bokk lépp waaw nice kay dëgg la ànd ak Reug Reug lan lay def ci yow motivation wala day def lépp champion lépp xam lu bare gën a professionnel lépp dëgg la waaw loolu lépp la koy jàngal waaw champion la quoi ndeysaan mais gars yi di coow ci diggante mag ki nga xamante ni mooy Modou Lo boobu lamb nan nga ko gisee waaw lamb la Modou mooy may chance war na ko mën a may chance ndeysaan lamb la quoi du mënul génn lamb waaw kon war na ko mën a may chance kon na ko may chance rek waaw mais ni Modou Lo di bëree est-ce que arrangé na Reug Reug non du leen Modou nu muy bëree moom lañ bëri di bëree rek mbër mu nekk li nga war a bëree ak moom rek ngay bëree ak moom waaw ñoom ñaar ci diggi géew lan lañ fa nar a xaar si diggi géew bëre xanaa bëre xeex lépp waaw yàlla may ndam rek victoire waaw gëmoo ni fu Modou Lo jaarale booy mu dafa jaarale Reug Reug bu combat bi taxawee non doo ma ko de non doo gëmoo loolu qualité bëre yi bokkul quoi qualité bëre yi bokkul waaw non bokkul ku dàq bëre ñoom ñaar non bu ma leen jox rek laay jox foo teg ni Reug Reug moo dàq bëre Modou Lo si laam xam-xam rek di xam-xam waaw ak si bëre waaw ak lépp ak si bëre mais sa combat fu mu toll sa diggante ki nga xamante ne mooy Naaru Sogas waaw ñu ngi koy waaj bu baax ànd seeg waaw ñu ngi si war a àndal ñu ngi koy waaj bu baax le 18 février incha allah waaw mais xam nga ngay bëre Naaru xam naa ko sama garaay la sama papa la sama lépp la waaw bu ma ñëwee rek su ma ñëwee le 18 waaw dinañ xam ne am na lu ma fu ma bëgg a dem quoi incha allah waaw su ma ñëwee rek dinaa def stade bi du ko mbër mosul def. stade bi waaw. comme mën nañ xaar une forte mobilisation. waaw bu mosul am si stade bi fépp ci kàttanu yàlla bilaay ñu koy waajal bu baax waaw incha allah. mais ngay daje mbër moo xamante ne technicien la mbër moo xamante ne am
am na expérience ci làmb yàgg naa bëre di dégg ay champion yu mag tey jii loolu ban motivation la jox. waaw Naaru champion la ku ne du champion la da ngay wax lu ne mbër la jàmbaar la gaynde la garmi la waaw mais bu bés ba man maay xale maa gën a soxla waaw liggéey naa ak li ma war a liggéey lépp man nañu wax ne sax liggéey bi des na mais bu ñu ñëwee rek waaw dina xam ne am na làmb barki sëñ Bamba. mais gis nañ xeexkat la ndax ñeme ngaa xeex ak moom samp jaaga am njaay joxal jóob. waaye man may yow man bi ma naxee rek si xeex lañ ma daane. waaw man may maa boo xeex ak moom doo am problème. man may doomi Lebu dëkk Ngor du may ragal xeex. kaa ñu xeex moo ñu gënoon sax kaa ñu lekk. waaw si lépp nag Naaru sama lépp sama grand la man dafa am fu ma bëgg a dem si làmb barki sëñ Bamba waaw. kon jugee si Naaru xeex bi. dañuy bëre dañuy xeex da ngay bëre si doo xeex waaw dañuy bëre dañuy xeex waaw du ma Naaru xëy na dama bokk si yoon bi rek mais sama bët si kaw laa ko teg waaw bu si jógee xale laa quoi xam naa ni ñuy entraîné xam naa ni ñuy utee doole waaw xam naa ni ñuy yokkee maas waaw bu jógee si Naaru nag fi ñu jëm waaw dinañ yokk lépp waaw. bu ngeen nee rugum daje yéen ñaar foofu lan moo ko nar a xew. waaw ñu nangul ma sama champion moo fay xew. nangul la sa champion. waaw lamb nangul ma moo fay xew. kon amul chance si lamb ji. Naaru non gis nga ko rek. Ndiaye Sarr loo koy wax. ñëpp ne nañ ñëpp nga jugee defoon voyage indi ngay naan defar bu doy waar mais ñëpp dañ da ngaa yokk maas te daan dafa Naaru Sogas dafa mën a bëre adversaire boo xamante ne dafa maas. non yow yaa gis maas sax mais man gisuma loolu quoi. non non waaw maas bi daanaka waaw gënoon na ëpp lii mais taw fee quoi waaw xëy na contact gi la rek mais dinañ liggéeyaat bu baax. di nga demee voyage yi lan la parce que ñu bëri na dañ am na combat yoo xamante ne jarul woon dem voyage bu ñu ko préparé moo tax nga choisir dem voyage. waaw li waral ñu dem mooy war a dem rek sama staff yi damay dem ma dem rek waaw loolu la quoi mais du pour Naaru du pour ñi nekk si lamb la mais du pour Naaru quoi bu dëgg neexee rek bu dëgg neexee du pour Naaru man maay xale bu arbitre sifflé di nga xam ne du pour Naaru par sëñ Bamba war a dem la waaw boo xoolee ñibbisi nañ bu yàgg ñibbisi nañ presque 2 mois si ginnaaw waaw mais dañu yàlla suturaal rek incha allah minute nga ko may. bu arbitre sifflé rek laa ko may. bu ñëwee ñu bëre ñu xeex. ma daan ko incha allah. léegi bu ñëwul léegi taxaw. bu ñëwul taxaw. ma fay ko fa. maay xale bu mu def dara man maay xale. mën naa def lépp naan ma ko dara. bu ñu ko dóor. loolu yàlla xam. mais ñun man doomu Lebu laa kenn du ma ñu ko dóor. dañ maa yóbbante. lu ñu la yóbbante Ndiaga. waa kër booy góor. waaw ñu ne dañoo toog di xaar. waaw su bëree ki nga xamante ne mooy Naaru Sogas. ndeysaan. Naaru Sogas mag la. kon Diop nee na moromam la. su doom ñaar ñu daje. bu bàyyi dawal dëgg rek moo yóbbante. nañ ko bëreeg Naaru ba pare sa diggante ak Boy Diop. waaw gars yi ko yóbbante. waaw Boy Diop mbër la champion la moom bu mu yàqanti dara. barke sëñ Bamba. waaw bés bu leeree. bés bu leeree dina xam ne waaw matul mambu sax. Diop de bu mu yàqanti dara. barke sëñ Bamba. booy ay mbaru 15 bolok lañ. ay mbaru 15 bolok lañ barke sëñ Bamba. waaye ay mbaru 15 bolok lañ. gars yi nee nañ ku nekk ko Yoff Wakaam jàpp Cambérène Boy Diop dafa mën ci moom dara. waaw man maay xale bi nag maa fa gën a ndaw. waaw Ngor Yoff Wakaam Almadi Trao man maa fay xale. amul ko am licence ba ma mag ko maa fi gën a nekk xale. mais xalaat nga bëreeg Boy Diop ëllëg. Boy Diop dañuy bëre man laa ma ci bàyyi ma fi mbër de. dañuy bëre. dëgg la waaw bu dee bu ko mënee na ko teel a waaj. moom la teel a waaj moom Boy Diop. waaw. mu xaar la. barke sëñ Bamba. yaa ngi ci yoon bi di ñëw. bilaay buñ si yeggee mu xam ne maa bu doole. yaa maa gën a fere xale. Allahu akbar. waaw. nee na moo mën moo ëpp doole. maa gën a fere xale. moo gën a féetee xale. waaw promoteur bu dee su paree moom. ñu joxaat ko avance bu bëree ba pare moom Boy Diop taxaw. yaa ngi laa man toog naa promoteur bi wax ko loolu. ndeysaan. loolu méttiwul Boy Diop bàyyi bañ yegg si. naa ko wane nag sa bëre dafa xaayagul. xaayagul. bar sëñ Bamba bëre xaayul dafa def. kon jaaxalul la ci bëri moom Diop de. non non bilaay walaay. non 10 combats 10 victoires yomb na. waaw boo tànnee sa ay mbër yu xamante ne naka su dul noonu yomb na quoi. mais 10 combats 10 victoires yombul de. bar sëñ Fallou yomb na. Ndiaga dégg nga ko nee 10 combats 10 victoires yomb na. dëgg la loolu la wax bilaay walaay. Boy Diop dëgg la dugg dégg nga. amateur yi yàgg nañ bëgg seen diggante ak moom mais ñëpp dañ ne yaay daw combat. waaye Boy Diop mooy loolu barke sëñ Ba man mooy loolu
waaw bu si yeggee. waaw bu dul moom de ay moromam mais bu si yeggee rek nañ bëre. mbaa doo génn ci combat bi après ñu wax Diop 2 nga dem xooli leneen. non non man ak Boy Diop. sañ ta bañ la. sañ ta bañ la. bilaay. ndeysaan maa ngi lay kontaane. taw feex bu baax di la jaajëfal. waaw di gërëm. waaw di sant Ngor Yoff Waxaam Almadi Tarawo bi yëpp. ndeysaan di sant sama mbokk yëpp. bar sëñ Bamba di leen wan ne waaw nañu waaj. waaw nañu waaj open presse bi ba 14 février waaw di ko may képp kuy bëggante Saint-Valentin bi 14 février bi waaw open presse bi stade Ngor bi jour de l'amour bar sëñ Bamba jour bëggante bi la waaw kon ñu si woo ñëpp couple yëpp waaw bilaay waaw di sant ñëpp rawatina daaxa maa koy sant bu baax di ko gërëm bar sëñ Fall da siy jàpp bu baax waaw su ma lépp la néew ma da siy jàpp sax mais sama lépp la mooy waaw di sant àdduna ñëpp di leen tiitaroo di leen ko jëm yaa ngi Caaroy ba tey wala ñu beegoo waaw maa ngi sama rox rek waaw waaw di dal waaw jaajëf jaajëf